joxe ñam yàlla moo ko santaane nit ku woor ba ngoon jot nga jox ko benn tànnama muy ndogu sax yàlla moo koy fayal nit ku xiif nga jox ko mu lekk yàlla moo koy fayal mën nga julli mën nga woor mais wóoru la ndax li nga julli baax na wóoru la ndax li nga woor baax na parce que dafa jàpp julli yombul woor yombul mais jox nit mu lekk tamit da nga xam ne lii action sociale te bu ko xeeb mën na remplacer lu bari dañuy wax sax ne la boo mënul woor ci sa wér-gu-yaram bu la mayul nga mën a woor da ngay bàyyi bu heure ndogu jot nga li nga koy remplacer mooy da ngay jox nit mu ndogu te kon c'est-à-dire jox nit mu ndogu la ca nekk yàlla rek moo xam donc mu nekk loo xamante ni lu ñu def ay année la nag mais ren peut-être sax dafa xaw a wàññeeku parce que ak xeer yi nekk fii nii moo ñu gën a baare jël suñu espace mais dañ doon def ndogu ba bañ ne suba la Korité lañ koy soog a arrêté. kañ ngeen tàmbali jëf ji. il y a plus de 5 ans. il y a plus de 5 ans ñu koy def te dañ koy def ba jouru en général vingtième jour koor gi day nekk guddi Maam Cheikh Fall dañuy fexe ba juróomi yi si nit ñi def ak 100 francs yeeg téeméer fukki dërëm moom la ñuy dajale ak ñeneen benn volonté yi dolli seen xaalis ci nañu dem wuti nag def ko mel ndog spécial à chaque 20 jours koor mais ren xam naa ne du am parce que c'était pas programmé parce que ren sax programme moo ñëw café déjà lu ñu daf mënutoon ñaax mënul ñaax parce que ñi koy réclamer bari na dañuy def dute dañuy def dutee def café mais ren sax dute bi amul café rek nañu def mais daaw moom def nañ dutee def nañ café 20e jour koor bi tamit célébré nañ ko comme d'habitude mais ren defuñu ko parce que dafa am koo xamante ni te moo doon jàppale ci liggéey bi te ren dafa yor ay poulailler yoo xam ne yu nekk Tivaouane Peulh te man donc su ma engagé day métti trop du wax mën a engagé man donc moo tax après sama rax yi ñëw ren ne Mass Ba ñu jàpp ci la plupart sax ñoom ñuy def liggéey bi yëpp suba gi laa ñëw boyalal leen seggal leen rek dem nekk sama job ñoom ñu eggale ba heure bi quoi. dëgg la mu mel ne sa rakk yi jàpp nañ si bu baax. tey en tant que jeune ñu gis réew mi fu mu toll ak situation am ak ndaw ñi boo leen doon lancé benn message conseil ban message lay doon. bon message bi may lancé jeunes sénégalais mooy dama ne déjà en primo rek Sénégal jeunes yi lu bëri jom la jeunes yoo xamante ni social jeunes yi mën a comprendre aussi quoi parce que Sénégal jeunes yi ñàkkuñu jom dañoo amul ku leen teg loxo fii jàmbaar amu fi tamit ku ñu may loxo moo fi nekk lii nii koñ boo tourné da ngay gis nit ñi teg ay maana di def ay café di joxe kon c'est-à-dire Sénégal da ko jàmm la da ko l'islam la jeunes yi dañoo dynamique gis nga jeunes yi lu xew boo leen wooye bu jeunes yi génnee nga xam ne Sénégal c'est à 75% wala au moins à 80% jeunes donc ñu war def benn politique générale boo xamante ni dafa war dem ci jeunes yi parce que ñun suñu genre presque am na plus de 40 ans mais boo xoolee africain bu amee 40 ans day mel ni ko am 25 ans wala 30 ans donc war nañ def politique générale boo xamante ni day dem ci ndaw ñi jàppale leen socialement di leen jàppale ci éducation ak formation parce que du ñëpp am chance mën a toog ci bureau du ñëpp am chance mën a am mën a intégrer mën a nekk mën a dugg fonction publique jaajëf ayca bismillah joxe gaa ñu du ñëpp am chance mën a am chance dugg fonction publique de ce fait ku ci nekk yaa ngi sa bërëb di dawal ñun ñi te par exemple yàlla def na dañu dem ba 3e bàyyi jàng mais taxaw ñu yàqu def nañ jóg nañ ci lu nekk yàlla tax ñu taxawal tey ji multi service bi nga xam ne presque dañ ci defar télé ordinateur téléphone lépp nañ fiy def quoi ñun booy yi ni nga xamante ni ñoo def café ay booy yu bari ñu ci bari ku ci nekk am nga métier mais yàlla day def ñun ñëpp bu ngoon yooyu ñëpp dajaloo fi bu ci nekk da nga def li nga mën maanaam ñii dañuy jël joxe ñii dañuy. waaw lii de li ko waral nag ñun suñuy grand ñoo fi nekkoon daan ko def waaw tey yàlla dimbali leen ku si nekk ñoom ñu ngi feneen waaw di koy dund nag bu baax looloo waral nag ñu màgg xam nga tey boo nekkee si gox li say grand doon def rek boo màggee da nga ciy jaaraat moo waral lii waaw ñu koy def di ko bokk ak jaam ñi nag tey ñëpp ay ndogu tey oto yi ñëpp dañ leen di kar ju leen jox ñu ndogu waaw barke Sëñ Tuubaa Mbàkke ban yëg-yëg ngeen di am bu ngeen gisee ngeen di def lii di ko jox seen ay morom. waaw loolu yëg-yëg bi ñu ci am mooy dañuy xam ni même tey bu ñuy woor ak ñu bañ a woor ak lépp
tey nga jël ndogu di ko joxe rek loolu suñu borom dala si bind ay tiyaaba yu bari waaw asamaan nag ñàkku jàmbur yëpp siy dem nit day yor ñaar dërëmam ñëw def ñi ki yor juróomam ñëw def ki yor ñett dërëmam gis nga loolu yëpp boo ko boolee suñu borom da koy barkeel barke sëñ Fallou Mbacke tey ñu bëri nañu si àll bi la ñuy ndogoo ñu bëri si àll bi tey ñun oto yeeg yëpp heure ndogu bu jotee dañuy taxaw si tali bi jox oto yëpp dañuy jaral sax ñu topp leen ne leen may ñu jox leen mburu jox leen café jox leen tàndarma waaw est-ce que lii benn association bu koy def la wala ay ndaw yu takku rek di ko def waaw ñun ndaw ñi ñoo takku rek di ko def ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk si gox bi ñun ñëpp daanaka fii lañ dëkk ñun ñoo takku rek di ko def waaw tey daanaka ñëpp kenn jëndatul café fenn ñëpp fii la ñuy ndogoo tey ku si nekk da ngay ñëw indi sa baraada ñëw ñu defal la nga ndogoog sa famille kon loolu social la daal en tant que jeune ngeen di def social di def lu rafet sa moroomu jeunesse bi nga xamante ni ñoo ngi yeewoo si Sénégal boo leen doon lancé benn message boo xam ne conseil la doon ban message la waaw li ma leen di lancé mooy nañ gën a jàppoo rek tax ndax mbooloo mooy doole benn lam du yëngu tey bu ma defee nga ñëw def kii ñëw def kii ñëw def réew mi day daal di dox daal man si la ma gis waaw booy daal maa ngi leen di ñaan ñu bàyyi xam nga lu ñaaw lu bon amul sens lu ñaaw amul sens tey jël alalu jàmbur te liggéeyoo ko rafetul waaw li ñu mënul rafetul bari na te ñu booy boo xoolee ku su nekk yaa ngi sa métier ñuy fi ne ñëpp ku su nekk da ngay xëy di dóor waar waaw di am di ko ñëw di def si café geeg lépp suukar seeg lépp ñun ñii di ñëpp waaw booy nag suñu moroom yi ñu ngi leen di ñaan daal ñu dox si lu baax daal ndax mooy dëgg boo doon lancé sa dernier message fan yi xale yi ñoo ngi jël après koor gi réew mi dana daanu boo doon lancé sa dernier message ban message lay doon. waaw après koor gi réew mi dana daanu moom loolu ay waxin la rek waaye réew mi li muy daanoo moom man de su doon man moom nga lekk ba suur reer tëdd daal wallu na reer dox am déet reer ba suur añ ci korité gi ñaan say soxla at mi ñu weesu at mi dàq ko fuuf laa gën a gis de